xam ne ñoom ñoo ko daan am nga xam ne kuñ ca dogal nga di ca bay da ngay cay am loo ca bay lu ne am nga loo leen cay jox mooy comme li ñuy wax ndalu fii nga xam ne koo dogal ab tool da nga naan ko nag bu ñoree nangam nga ma ci war a jox nga xam ne ñu néewoon doole mënuñoo am tool daanañ ca yegg ba daanaka lu ñu bay ñoo koy mujj jëlaat am na lu ñu daan tuddee as saxra mooy képp koo xam ne ci diine jëga bokk am na bis boo xam ne da nga koy dem ca tool kilifa ga bay ca bis boobu nga xam ne moom ca ngay yendu doo dem ci sa tool am na lu ñu daan tuddee al usur daal leen ko laaj mooy loo bay lu ne fukkeel ba da nga leen koy jox am na lu ñu daan tuddee ay dara muy ay impôts yu ñu daan teg di leen ko sas di wane ne dañ koy def ci ferey église bi te fekk na ci seen intérêt bopp lañ koy def am na lu ñu daan tuddee alhabat maanaam ay cadeau daal yoo xam ne moom dañ laa wax ne kenn obligé wu la ci waaye yow lay neex rek nga joxe ko boo ko seetee kon juróomi yëf la yoo xam ne yépp ci côté alal la ñu noté woon ko nit ñi di leen ko jox sonnoon ci lool te jàppoon ne ngërëmul yàlla lañ ciy am léegi nag yooyu ñu amoon yépp nun am na ci suñu biir léegi xoolal ñun ci suñu biir not gi ñu not nit ñi ci wàllu alal ci turu diine léegi xoolal toori alal ba ñu leen di bayloo xoolal asaka yi ñu leen di laaj ku jox génne asaka ku nekk foofu nga koy war a joxe xoolal fas yi ñu leen di sas xoolal addiya yi ñuy joxe xoolal daayira yi ñuy def xoolal xew-xewi diine yi ñuy def xoolal tabaski yi ñuy joxe lépp jàpp ne turu diine la te fekk na bu fekkonte ne yaa ngi koy jox ki nga xam ne ci turu diine la koy def bu boobaa dana doon turu diine mais bu fekkente ne ci intérêt boppam la koy def loola boobaa kooka ngay jaamu waaye jaamu sa borom tabaraka wa taala lii lépp di ci ay millions di ci dem par at ay millions wala ay milliards di ci dem par at di génn ci jullit ñi lott ba def santaane bi yàlla taxawal benn école boo xam ne ka cay jàngale ak gone yi cay jàng dañ leen di fay ñuy am lu ñu lekk gisoo ko fenn fi mu ne ci turu l'islam amul benn jàkka boo xam ne dañ koy soxla rek ñu dal koy mën a ñëw financé ko ci turu l'islam gisoo ko fenn amul benn hôpital boo xam ne dañ ko ubbi ci turu l'islam def fay garab def fa lépp ku feebar di jullit soo fa demee ñu faj la gisoo ko fenn te nag alal yooyu yépp di génn fan la jëm kon li muy tekki mooy jëmul fi ko yàlla soxla woon te yàlla dana woon kuy joxe defal ma ko fi ma soxla masalul lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi la yàlla waxoon fi sabilillah yàlla luy soxlaam mooy loolu yàlla luy soxlaam mooy ñi bëgg a xam seen diine nañ ko xam ñi ñàkk nañu am ñi wopp nañu mën a faju nu ngeen am kattan ci mën a jihaat ak seenum noonu lii moo doon soxla yàlla yi ndax benn faju la ci benn fajuwu ci ndax jullit ñi dañ ko amul am nañ ko ay millions la ñuy génne di ko dépenser ci leneen kon li muy tekki ndekki kon pas-pas bu baaxul kon mu wallal li lépp kon ndekkit waaw lii ñu jot a tudd moom lay jur ci texee dig àdduna gi moom gënu pas-pas bu baaxul bi yóbbee kenn ku ne mën nga koo xamal sa bopp kenn ku ne li ngay dund ci ay jafe-jafe ak li ngay dund ci ay naqar kenn ku ne xam na ko fi mu ne li gën a nekk problème mooy fi mu ne yar sa doom yarub l'islam fi mu ne jullit bu nekk fi mu ne posé na la problème fi mu nekk ndax jan daara nga ko yóbbu daara ja soo ko fa yóbboo kee xëy na mën naa jàngale waaye amuti moyen lu muy def mooy da koy yalwaan loo mu nekk ci àll bi taxawaaloo ko yalwaan lu muy def mooy ay jikko yu ñaaw lay jàng ci xale yi muy dajal ci àll bi du fa xam dara dafay gën a yàqu léegi noo koy def léegi waaw kenn koo xam ne dañ koo teg fi barab xam ne dana mën a dundal xale ya man di am lu mu jàpp moom di jàngal xale njàngum l'islam mu leer loolu l'islam moo waroon a génn ay alal yu koy financé nga xam ne ku am doom ku ne du la jaaxal su ko defee boobaa loolu mën a faju soxla si jullit ñi mën a faju bu fekkoon que ne ñooñu ñuy jox alali diine yooyu alal yooyu ci turu diine te loolu danañ yegg ci kanam ci ne kenn ci ñooñu sax d'accorduñ ci ne loolu war naa mën a nekk bu fekkonte ne ñoom kenn ku ci ne wut nga benn daara bu la topp boo xam ne xale buñ la jox wala ñay askanoo ci yow xale bu ñu am bu mat a jàng bu nekk nga dem jëli ko dugal ko ci biir daara jooju boole ko fa ñu koy jàngal alquran jàngal ko l'islam ba mu mat kooku boobaa luñ la jox ci alal yow yeyoo nga ko ndax yaa ngi koy delloo fi sabilillah waaw waaye bu fekkente ne nag yow doo jël doomi kenn doo toppatoo mbirum kenn sa affaire bopp dong ngay toppatoo luñ la jox oto bu rafet nga koy jënde wala étage bu rafet nga koy defare pour ñooñu gën laa mën a gëm ndax nit ñi dañ ko matérialiser léegi bala ñoo gëm nit ki duñ ko seeti ragal yàlla gi waxoon ne dee leen ko natte mais matériel lañ koy natte léegi ku la gën a rafet kër gën laa rafet oto gën laa jàpp gom kooku la nit ñi jàpp ne ko kilifa gu mag la goo xam ne kooku lu mu wax rek des na ko def nga xam ne nit ñi nattukaay boobu la ñuy natt léegi li ko waral mooy dañoo matérialiser yëf yi bu fekkoon ne nattukaayu ragal yàlla la ñu jël du ñu mel noonu texee di gii nga xam ne moom la ñu jural ci àdduna mooy loolu léegi nag nañu seet bu fekkente ne continué nañ ci pas-pas bu yàqu bii lim nu nar a jural àlaxira déglu leen yàlla loola doogu moom moo ko mën a xibaar ndax kenn demu fa yàlla nee na première li ma leen di njëkk a xamal mooy lu ngeen ma fi bokkaaleel ak lu man mën a doon bu yawmal xiyaama da koy weddi wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum soo ko weddee nag wala yunabbi'uka mislu xabir yàlla nee la man xibaar bi ma lay jox kenn mënu laa jox xibaar bu ko gën a dëgër parce que yawmal qiyaam kenn demagu fa delsi man yàlla maa xam la fa nekk lépp maa xam na muy demee maa la xibaar ne koo fi naw ba bokkaale ko moom ba tax nga di ko jox say alal ba tax laa teelaa jaamu yàlla yawmal qiyaam bu ngeen dekkee danaa la man xaw ma la woon da koy weddi waaw ñaareel ba mu ne bokkaale googu bakkaar la boo xam ne ku ko faatuwaale yàlla du la ko jégal bakkaaru bokkaale ak nit fat ci cër yàlla yi dara ci cër yi ma doon lim nga jox ko ci kenn kudul yàlla boo ko faatuwaale yàlla du la ko jégal inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna salika liman yasha bakkaar bu ne nit mën na koo faatuwaale tuubu ko bu demee bu soobee yàlla mu jégal ko waaye bakkaaru bokkaale moom nee na du ko jégal bokk na ca day sippi ay jëf
loo jëfoon lu mu bari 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 ak lu mu rëy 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 saa boo dugalee bokkaale jox kenn cër boo xam ne ci cëri yàlla yi la benn la nga jëfoon lépp day yàqu ndax xanaa jëf mënta rafet ba toll jëfi yonent yi te yonent yépp yàlla nee na salika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadihi lumière bi ma leen joxoon mooy lumière bi yàlla bi nga xam ne ci lay gindi ku ma sopp waaye nag walaw asrako buñ bokkaale woon ñoom yonent yépp la habita anhum ma kaanu ya'malun li ñu jëfoon ci ay tuyaaba lépp dama koy nii la man yàlla tàbbaleen sa war nga jël Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam même moom li muy rëy rëy ak li muy rëy rëy liggéey yàlla ne ko bis boo bokkaale woon li nga jëf lépp dama koy nii de wala qad uhiya ilayka wa ila allasina min qablika la in asrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alxasirin waxoon nañ la ko nii ñu ko waxee ñi la jiitu woon ne ku fi bokkaale ak koo mën a doon saa boo dugalee bokkaale ci sa mbir sa jëf yépp dafay niile dafay sippiku te da ngay perte bokk na ca bokkaale boobu day tax ajjana araam borom ku ko faatu waale ajjana daf lay araam kon nit ki na vérifier boppam ba balaa faatu bokkaale bu mu nekk ci moom loolu Ibrahima dénkoon mbokkam ye ne leen fala tamutunna illa wa antum muslimun ngalawaay na ngeen fexe ba bu ngeen di faatu na seen xol set wecc bu leen bokkaale ak yàlla dara ndax danse la boo xam ne kenn mënu ca mucc innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimina min ansar képp koo xam ne bokkaale nga yàlla ba faatu ci loolu àjjana moom def la araam moom amul sax moom ramm amul tinu amul dara te nee na sa fatukaay mooy doon sawara boo xam ne fa ngay dëkk faw yàlla nag nett lu nag xuloo ba nga xam ne mooy xew diggante ñii ñu doon bokkaale ak ñi leen doon bokkaale yawmal qiyaam yàlla ne walaw yara alladina zalamu is yarawna alazaba anna alquwata lillahi jamia wa anna allaha shadidu alazab is tabarra alladina tubicu min alladina ittabacuu wa ra'aw alazaba wa taqattacat bihim alasbab wa qala alladina ittabacuu law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kazalika yurihim allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum biqaarijina min annar yàlla ne bis boo gisee gaa yi nga xam ne dañoo tooñoon bis buñu demee ba jàkkaarloo kàttanug yàlla gi xam ne yàlla dong nga am kàttan nag ñi ñu doon dénk kàttan yoruñ ci dara anna al quwwata lillahi jamia nee na keroog la gaa yiñ doon topp di denc ña leen doon topp istabarra allasina tubi'u min allasina taba'u lu ko waral mooy war a awul asab dañoo gis mbugal maa ngi ci sa kanam intérêt yi leen boole woon ci àdduna yépp itam dafa dagg wa taqatta'a bihimul asbab gaa ya doon toppee ne ay nii ngeen daje ci noonu tey day bu nu yàlla mayoon bañ dellu adduna day nii ngeen génn ci noonu tey noonu la ñuy génn ci yéen bu keroogee loolee nag bala nga caa yegg kon koo xam ne tegu la ci yoonu yàlla koo xam ne daf lay bokkaale loo nga dañoon ci moom léegi bala ngaa dem foofu di jéem a denc ci moom te c'est trop tard duutu mën a nekk loolu moo gënoon yàlla ne wa barasu lillahi jami'an gaa yi ñu doon bokkaale ak yi ñu doon naw yëpp bis bu ñu ne tëll ci kanamu yàlla ñoom ñëpp taxaw fa qaala du'afaa'u lillasina istakbaru gaa yi mbir maa ngi nii de inna kunna lakum tabaan làqu ci sa gannaaw yow day man ci yow laa nekkoon de fa hal antum mughnuuna anna min asabillahi min shay ndax mbugalum yàlla mi tey man ngeen ci benn intervention gaañe ne leen law hadaana allahu la hadaynaakum bu nu yàlla gindi woon ban gindiku yu nit yéen ngeen gindiku sawaa'un alayna ajasi'na am sabarna ma lana min mahis tey daal ñàkk jom ak saalit ak dara amu fi njariñ baye boo jéem a muñ rek rawukaay amul waaw loolu mooy doon tontub loola lañ leen di tontu booba borom bi nettaliwaat ko feneen ne wa is yatahaajjuuna fi nnaar keroog ba ñuy dàggi ante di xuloo ca sawara ñoom ñooñu doon toppante fa yaqulu du'afaa'u lillasina istakbaru inna kunna lakum tabaan yéen ñi leen doon topp fa hal antum mughnuuna anna nasiban min annaar sawara sax xam nañ ne nun ñëpp noo ngi ci mënu leen cee fekk waaye xanaa am na lu ngeen ci war a mën a gàddu bu fekkente ne noonu 100 degré moo nu war a lakk ngeen gàddu lu ci bokk 10% bokk te li ci des bokk ngeen garde ko nu garde ko ñooñu ne leen noonu lu ñu leen koy defee inna kullun fiha nun ñëpp noo ngi ci biir sawara nun ñëpp noo ngi ci biir sawara nu wala ci gàddule yaa ngi lakk 100 maa ngi lakk 100 kooku mënu wala ci gàddul dara li ngay lakk rek lay na inna allaha qad hakama bayna al ibad yàlla atti na ba pare yàlla nee na mbir yi foofu lay mujj te yàlla moo ñu ko nettale nii nettaliwaat ko ne walaw tara isi saalimuuna mawqufuuna inda rabbihim yarji'u ba'duhum ila ba'din al qawl yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu anahnu sadatnakum anil huda ba'da is ja'akum bal kuntum mujrimin wa qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahar ista'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu amdadan wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'azab wa ja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzawna illa ma kanu ya'malun yàlla ne kaay ma nettali la gaaña bis buñ taxawee nag ba jub sawara commencé xuloo ñu dellu doolente ay wax yarji'u ba'duhum ila ba'din al-qawla gaa ñi néewaloon doole ñu doon toppee ka yaakaara jàpp ne mën nañ la leen a jàllale ñoom ñooy njëkk a wax ne leen waaye yéen ñii de lawla antum lakunna mu'minin yéen ñii de burlu woon ak yéen nu xam yàlla waaye yéen a nu doon nabbu melokaani yàlla yépp dinu wan seen bopp wanu lu doon wan yàlla seen bopp ngeen doon war gaa ña tontu leen ne leen déet
anahnu sadadnaakum anil huda ndax nun noo doxoon seen digganteeg alquran alquran a nga fa woon noo doxoon seen digganteeg sunna nga fa woon yéen kay da ngeen doon ay saay-saay nu nekk ci lu leen neex ngeen nu bokk ay intérêt bokk juboo ñu bokk ay intérêt di ca dund waaye kenn nekkul woon sa morom dañoo bokkoon ay intérêt rek parce que fi mu ne am na ñoo xam ne naxante nekku ci kañu jël di ko jox seeni alal am na it foo xam ne côté yoo xam ne moom lañ bëgg mu di leen fa féete bu ñu amee problème wala bu ñu amee jafe-jafe mu ñëw lijjanti jël def ci intervention nga xam ne kon affaire bi naxante la kon moo tax gaa ñu ne leen déet nun naxu leen woon de alxuraan a nga fa woon sunna nga fa woon ngeen bàyyi ko fa d'accord ci li ma lay woo man nga di ma topp nga di ma fajal samay soxla ma di la fajal say soxla waaw xaala lasina studefoo li lasina stakbaro gaa ñu ne déet demeewul noonu de bal makkarul layli wan nahaar yéen a du doon fexeel guddeeg bëccëg mbir mu ne ngeen dina ko wax lu ne ngeen ne da ngeen ko gént waaraate wu ne ngeen wax nu ko cër bu ne ngeen ne am ngeen ko ci yàlla ban jàpp ko gëm ko jàpp ne da ngeen am cër ci yàlla noonu ngeen doon naxe yàlla nag ne suñu waxee ba noppi nag wa ja'alna al aghlala fi a'naqi allasina kafaru malaayka yi yépp ñu ne jàpp leen ceene ñoom ñaar ñépp hal yujzawna illa ma kanu ya'malun kenn du leen fay lu mooy liñ jëfoon rek mi nag lu wan ko ne yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnar yaquluuna ya laytana ata'na allaha wa ata'na rasula dee rek keroog ba waa sawara yi doon bokkaale buñ duggee sawara bañ leen di naq ci biir sawara wi di wëlbati seen kanam yi ci biir sawara ñu naan yaa laytana ata'na allaha wa ata'na rasula kon ndekete adduna loo fi topp lu dul yàlla ak yonente bi da nga ko rëccu gis nga waa sawara teguñ ci ne ak keneen ak a neexoon nu toppoon yàlla topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam rabbana ñu ne leen lu ngeen toppoon ñu ne inna ata'na saadatana sunuy sangalan toppoon wa kubaraana ak sunu kilifa yu rëy ya daraja fa adalloona sabila ñooña sànk rabbana aatihim di'fayn min al-asabi wal anhum la'nan kaseera seen xol day tàng bañ naan yàlla gaa ñu nu sànkoon boo nu joxee benn na nga leen jox téeméer ñoom ndax ñooñu ñoo nu sànkoon waaw yàlla di net la bis ba ba tey ne bis la boo xam ne yawma la yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim wa uslifatil jannatu lil muttaqin wa burrisatil jahimu lil qaawin wa qila lahum ayna ma kuntum ta'buduna min dunillah hal yansurunakum aw yantasiruun fa kubkibu fiha hum wal qaawun wa junuudu iblisa ajmaun qaalu wa hum fiha yaxtasimuun tallahi in kunna la fi dalalin mubin is nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al mujrimun fama lana min safihin wala sadiqin amin falaw anna lana karra fa nakuna min al muminin yàlla ne inna fi zalika la aya wa ma kana aktharuhum muminin yàlla ne na bisa ngi ñëw seen kanam boo xam ne alal du jariñ doom du jariñ lu mooy ku andil yàlla xol bu mucc ci bokkale nee na bu keroogee àjjana danañ ko waajal ba mu jekk tegal ko fa ñu ragal yàlla sawara danañ ko waajal ba mu jekk tegal ko fa ñi nga xam ne dañoo bewoon nanguwuñu woon a jaar santaane yàlla nee na suñuy bëgg a dugg sawara nag malaayka yi laaj na ne leen waaw yéen ayna ma kuntum ta'buduna min dunillah ana li ngeen daan jaamu di ko booleeg yàlla xanaa loolu koy war naa mën a jéem dara hal yansurunakum aw yantasirun fa kubkibu fiha hum wal qaawun wa junuudu iblisa ajmaun nee na ñoom ñëpp ñu bokk leen dugal leen ci biir nee na su ko defee ñuy giñ nag naan tallahi in kunna la fi dalal mubin giñ leen ci yàlla ne nekkee noonu ci cànkute rek lan nekkoon waa sawara ñooy giñ di wax lool ñi doon bokkaale tallahi in kunna la fi dalal mubin lan moo doon dalal mubin is nusawwikum bi rabbil alamin dañ leen a yamale woon ak yàlla lu yàlla santaane lu nekk ñu def seen santaane bàyyi santaane bi yàlla wala lu ñuy defal yàlla lu ne defal leen ko doog ko defal yàlla fi ne boo ñu yàlla kese da ngeen ñu léegi naan yàlla kese dafa wow bu soobee yàlla kese wala bu ma yàlla dimbale il faut bala seen xel dal ñu tekki ne yàlla ak nangam waaw moom la yàlla ne wa isa sukira allahu wahdahu isma assat qulubu allasina la yu'minuna bil axira am na ñoo xam ne loo wax alquran nee na hadis nee na te tuddegoo kenn nit seen xol day tàng lool waa ji daal waxtaanam bi dëgg daal moom neexul waaye wa isa sukira allasina min dunihi saa boo ci dugalee keneen nag isa hum yastabsirun fattasoye joll nag waxtaan waa ngi doog a neex waa jaa ngi doog a dikk kooku yàlla nee na kooku moom mooy ki nga xam ne mënta jàpp ne war na maa mën a encaisser man képp te boolewu ci keneen yàlla moo xam jaamam yi yàlla ne gaa ñi ñooy wax ne is nusawwikum bi rabbil alamin dañ leen a yamale woon ak borom bi ndefi te nag wa ma adallana illa al mujrimun saay yi doon rëy lu ci suñ kanam di woote daraja yu nekkul ci seen ñoom te daqa mooy yàlla daqa na fekk ba noppi nag dañu wan ay daraja yu rëy ci kaw ñooñu dong ñoonu sànq tey jii nag amunu kenn ku nu ramu amunu benn xarit bu nu mën a jàppale waaye bu nu dellu woon adduna day danañ gëm yàlla comme nun nag comme noonu fii ci adduna dun demagul bala ñu naan falaw anna lana karra fa nakuna minal mu'minin nan nekk minal mu'minina léegi mooy li nga xam ne moo gën a wóor bu te dellu neen falaw anna lana karra bu ma dellu woon fa nakuna minal mu'minin kon danaa bokk ci ñi gëm yàlla te boole wuñu ko dara nun am nañ chance demagul gaa yi nañ nekk minal mu'minin mooy li nga xam ne moo gën a wóor waaw kon texee di googu nag ngeen xam ne moom lay jur yowmal xiyaam gis nga ni ko yàlla nettali résultat bi yépp nag te nag yowmal xiyaam moom xibaaram kenn mënu koo amee fenn nag fu may ci borom bi tabaraka wa taala te gis nga nii lañu nettalee mujjug ñi nga xam ne dañ ko doon bokkaale musiba mi muy jur ci àdduna itam gisal nañ ko suñu bopp léegi kay ci mujj nag lan lañ war a def muy solution boo xam ne moo ñuy génn nag ci pas-pas defe naa ñun ñëpp jàpp nañ ne bi ñu seetloo pas-pas bu yàqu li muy jur
ñun ñëpp reconnaître nañ ne ci pas-pas yu wérul yooyu moom la ñuy dund moo waral not gi nu suñuy noon not moo waral ñàkk gi ñu ñàkk moo waral néew gi ñu néew doole moo waral ñi yàq l'islam yépp mën a am buntu mën a dugg ci biir mën ko yàq kon ñun ñëpp d'accord nañ ne pas-pas yi moo wérul léegi kon nan la ñuy def nag ba mën a wéralaat pas-pas yooyu